asalaamaaleykum mbokki ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seeni xibaaru météo ñu koy tàmmale nag asamaan soo xamante ne dina leer ci gox-goxaan yu bëri comme ni ñu ko nataal bi di wane waaye tamit tàngaay boo xamante ne mën na ànd ak mbooye ci bët gànnaaru réew mi ak tàngaay boo xamante ne moom guusaay lay àndal ci bët saalumu réew mi suñu nataalu satellite nag di ñu woon ay ngelaw yoo xamante ne dina jóge booru bët gànnaar ngelaw yooyu ñuy woowee harmattan daanaka ngelaw yooyu sax ñoo fi mën a am tàngaay bi ànd ak mbooye bi booru bët gànnaar bi waaye tamit ay ngelaw yoo xamante ne ñoom ci booru géej lañuy jóge waaye yooyu buñ fi ñëw tuuti rek lañ fi ñëw tey si bëccëg bi li ñuy am mooy asamaan bu leer booru Dakar Mbour Thiès waaye tamit fële ca Saint-Louis Podor Matam mu mën a ñëw ba ci diggu réew mi fu ci mel ne Diourbel yéeg Linguère ak Louga Tambacounda ba Bakel foofu yëpp asamaan si dina fa leer ñu am fa tamit jant boo xamante ne dina fa teew du ñu am ay niir fi ñuy am ay niir mooy Fatick Kaolack waaye tamit fële ca Kaffrine niir yooyu tamit mën na gën a takku booru Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit fële ca Kédougou situation boobu nag mën a ànd nag ak ay tuuti taw rek yoo xamante ni ñu ngi koy xaar foofu tàngaay bi nag di fi desani température yi di toll si fanweeri degré ak ñaar si Dakar ak Mbour mooy température bi gën a suufee ba ci ñeent fukki degré ak benn fële ca Diourbel mooy température bi gën a kawe ñeent fukki degré ñu am ko Louga waaye tamit am ko fële ca Podor fanweeri degré ak juróom-ñett ñu am ko Louga am ko Kaffrine waaye tamit am ko fële ca Tambacounda ba Matam foofu yëpp nag li ñu fay am mooy tàngaay boo xamante ni dina ànd ak mbooye ndax ngelaw yooyu nga xamante ni mu ngi jóge si bët gànnaaru réew mi di dugg ci réew mi te bu ñëwee loolu mooy indi tàngaay bi mën a ànd ak mbooye bi tàngaay bi ànd ak guusaay nag des ci Ziguinchor Sédhiou Kolda ba Kédougou mën a yéeg ba booru Fatick Kaolack ak Kaffrine température yi nag boor boobu di toll si fanweeri degré ak ñeent ci Kolda ba si fanweeri degré ak juróom benn fële ca Kédougou fanweeri degré ak juróom ñu am ko Ziguinchor ak Sédhiou fanweeri degré ak juróom ñaar ñu am ko Fatick waaye tamit am ko fële ca Kaolack mbokk yi lii lañ amoon si li leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wa salaam